الحمد لله الذي أمرنا بالتمسك بعروته الوثقى التي لا تنفسم ومن تمسك به نجا وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله عاش طيلة حياته لأمته لا لذاته أخلص لله العمل وأقام أمة التوحيد وحكومة العدل والإرشاد والحكمة أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم فتسودوا منها بأوفر ساد وادخروا ليوم الحسر والمعاد mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci ajuma ji di leen siyaare te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul sunu xutba yi tey ñu ngi ciy wax lu jëm na ci benn ci ndénkaan yi xam nañ fi ne am na ay ndénkaan yu bari yu nu Yàlla dénk bokk na ci sunu cër yi waaye am na ci beneen ndénkaane boo xam ne dafa ëmb yooyu yëpp muy kilifteef maanaam jiite bu fekkee da nga jiite dara wala da ngaa jiite ñenn jàppal ne loola mook sa gët yi ak sa yoxo yi ak sa tànk yi ak sa biir bi ak sa làmmiñ wi ak sa nopp yi ak sa pëy bi ñooyam ci yow niñ lay laaje loo def ci juróom-ñaari cër yooyu noonu lañ lay laaje la nga yilifoon lañ la dénkoon ci sa dund noo ko doxale kilifteef nag benn mu nekk kilifteefu àdduna maanaam ku yilif la nga yilif lu jëm ci àdduna wala la nga yilif jëm ci mbirum diine bu dee li jëm ci àdduna wala muy jëm ci mbirum diine lu mu ci mën di doon ndénkaan la comme ndénkaani cër yi ma la waxoon cër yi ñooy yi nga xam ne dañuy fàggu jëf bu ëllëgee fu waay dugg loo def ci sa benn ci cër yi moo la fa dugal kon mën nañ ne fu waay dugg noo doxale woon la nga yilifoon mën na la faa dugal sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu wax na ne tilka daarul aaxira naj'aluha lilladina laa yuriduuna uluwan fi l ardi wala fasaadan wal aaqibatu lil muttaqin al uluw wal fasaad al uluw mooy maanaam koo xam ne kawe la bëgg koo xam ne yilife la bëgg koo xam ne tiim nit ñi la bëgg fasaad nag mooy koo xam ne day yàq mbir mi feeg mi ngi koy soxla dana bëgg ñu sàmm ko waaye bu ca noppee dootu ko toppatoo yàlla nee na ki amul mujj nag àjjana ëllëg mooy ñi nga xam ne ragaloon nañ yàlla ci seeni kilifteef ragal yàlla ci ni ngay doxalee ak sa gët yi ak sa nopp yi ak sa yoxo yi ak sa tànk yi ak sa biir bi ak sa làmmiñ wi ak sa pëy mi ak it la nga yilif nag na di kër na di dëkk na di réew na di ab communauté mbooloo ndax mbokk yi bu leen fàtte ne jaami kenn lañ jaam ñi duñ jaami kenn ku dul kenn rek moom jaam ñi foo dégg ñu ne borom jaam ñi ku ko wax rek kenn nga ci jublu bu ko séréer waxee kenn la ci jublu bu ko pël ba waxee kenn la ci jublu ku ko mën di wax même tubaab bi anglais bi fu mu waxee borom jaam ñi kenn la ci jublu muy sun borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu moom nag baaxoo wut di wàcc ci kaw suuf si dañu koo dénk lum ñu dénk dañoo dénk pour ñu dundal ko pour ñu wuutu ko fi loolu nag mooy kilifteef yi àdduna si sax ku ñu fi dénk ab cër léeg-léeg ay inspecteurs ñëw fa lépp lu ñu wut di ko bëgg ko doxal rek kañ ko dénk wut nañ ko koy inspecté léegi sax ki lay inspecté da lay bett ndax bañ maanaam nga am fa lenn loo xam danañ ko yëg ba di ko nëbb yàlla nag mbokk yi soxlawut ñu di ko nëbb dara moom am nañu ko tudde borom bët bu rëy bi lim yor ëpp na bët ndax ab bët day am fu mu mën a yem ab bët fa mu jublu lay mën a xool fa mu wan gannaaw du ko mën a gis yàlla nag fépp lay gis dara ump ko fépp lay gis kon moom soxlawut di yëglu wala di bett kenn
fu mu toll mi ngi la teg bët di la xool te it li ngay def ñi ngi koy bind te bu ëllëgee sa cër yi ko defoon ñoo koy seere mbokk yi loxo bi jëloon bu ne maa jël loo ci mënati tànk bi doxoon bu ne mën a de maa jóge fii maa ko yóbbu foofu de bët yi ne maa doon xool biir bi lim wax lépp ni dugg na ci man pëy mi fi mu wax ne dugg na fa mbokk yi foofu amul miim sunu boroom soxlawul di bett kenn ndax lépp mi ngi koy xam te dara ump ko dara ump ko kilifteef nag mbokk yi lu rëy la ñun sax dañ naan responsabilité lu rëy la seetal rek suñ kër yi rek nga xam ne kër gi ci gën a xumb ñaaree fukki nit wala ñaar fukki nit lay nekk waaye xoolal rek la ca war ci ab saytu boo ko defee ni ngay sonne bu fekkee bëgg nga ku ne xam lu muy xëy ak lu muy gont la muy nëbb ak la muy feeñal ku ci nekk la mu war a def mu def ko mu war a jaar mu jaar fa nga xam lépp saytu lépp doota la nelaw yu yegg waaw kuñ dénk adduna nag adduna sa kër gi dong dalaa jaaxal bu ñu la dénkee adduna nag te mbokk yi ñun la yàlla dénk adduna kon suñ responsabilité bu rëy la kenn xamul fu mu yem Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu bokk na ci yàlla dimbali mu xam kilifteef moom de ne bañ ko dénkee mu jiite julli di wax na fañ ko doon fale fañ ko doon takkale raaya ba wax na fa wax joo xam ne képp ku ñu fal dara wala ñu dénk la dara war ngaa fàttali ko lool nee na bi su nekk tey day fii ba fa réew mi yem fii ba fa réew ma yem booba suufu jullit Irak la yemoon mu ne fii ba Irak mbaam mu fa fakkastalu guddi man ñu lañ koy laaj bu ëllëgee danañ ma taxawal ne ma waa Omar lu tax yoon wi defaroo ko ba mu baax nga bàyyi ko ba mbaam mi di fakkastal yi daanu mbokk yi gannaaw fakkastalu mbaam la ñuy laaj kilifteef kon rawatina lu dal nit gàllankoor bu dal ci nit kon responsabilité lu rëy la ñaare koo gis mu koy laaj wala mu koy xëccoo benn xamu ko wala nëru caa def lu jub ku ko xam doo ci sawar da ngay toog bañ woola na la kaay nga ne déedéet dimbale leen ma seet leen keneen ñu ne dimbale ñu yow rek la ñu wóolu ñëwal bu boobaa nag lislaam dalaa sant nag nga dem te it nag nga fexe ba jàpp ne lii moom moo ko da nga ko bokk mbooloo ngay diisoog nit ñi mbokk yi bokk na ci gàllankoor bi gën a rëy ci kilifa defe ne lii yaa ko moom bu dee réew doo dem bu dee dëkk doo dem même boo magee ci ab famille bañ jox la kilifteefu doyen ba noppi ngay def loo neex doo tàggoo kenn doo waxtaan ak kenn ci juum ngay dëkk te sab juum day diis gan na dégg naa fi genn kilifa gu ñuy wax Cheikh Abdoul Ahad xam nga ko yàlla dimbali woon la ci wax nee nañ daana wax naan man de fu ma juume mbooloo juum ndax mbir mu nekk da koy waxtaanee ak mbooloo bokkut ak ki nga xam danaan maa fi ne man lañ yilif maay def lu ma neex daal di décider moo koy juum mbooloo juumaale moo gën a woyof nga juum yow donc ku nekk naan waaye moom lii nu mu ko mane kon kilifteef am na lu ko war ci ñi mu yilif waaye ñooñu ñu yilif it am na lu leen war ci moom mbokk yi kilifa di wëree su koo seetaan muy kilifa ak àdduna muy kilifa ak diine wëree su ko seetaan ndax nit ki doo ko jox sa alal yen ko mu nangu ko yan bu noppi nga di ko xool di ko seetaan kon kilifteef am na nuñ ko war a dimbalee buñ koy tànn buñ koy fal maanaam wala buñ koy jox kilifteef ga ak buñ ko joxee ba noppi bala ñu ko koy jox war nañ koo seet ba mu wóor leen ne mën na ko buñ ko seetee ba mu wóor leen ne mën nañ ko même buñ ko waxee bu bañee dañ ko war a forcer ndax lii ñu koy dénk alalu ñëpp la te kenn ëppaliwu ko ci waaye buñ ko forcer ba mu nangu buñ ko bàyyi nañu tolloog moom di ko xool bu jubee foo xam ne du fa ñu ne ko feekat du fa bu ci bëggee bool lu ci bokkul ñu ne ko lii kat mel na ni bokku ci waaye kilifa mbokk yi des ko seetaan même bu ko bëggee wuruñoo nangu kilifa bu bëggee même ñu seetaan ko bàyyi ko comme niñ koy waxee ñun kilifa mbokk yi war naa am ñu ne ci wetam di ko
pas du ma wax sax xelal ndax bu dee kilifa àdduna ñun nit ku ñuul fonk nañ kilifa ba kilifa de su ko jiitu ci ay kiyam waaye mbokk yi kilifa war naa am nekk ñu ne ci wetam di ko xelal sa kër sunu kër yu ndaw yi rek am na ci loo xam ne goro yi ñoo la koy gën a xam am na ci yoo xam ne soxna yenn ko gën a xam léegi nag bu fekkee da ngay décider ci lu jëm ci gone yi te waxtaanu ak ñoom gone yu mag yi di décider lu jëm ci njëlleeg ay geeg yooyu te waxtaanu ak soxna yi mbokk yi du dem l'islam dañoo sant ñuy waxtaan ak suñu njaboot yi même ak ay dañoo war soxna yi yëpp toog ñu waxtaan ba juboo ñaari fan la ñuy def wala ñett wala nangami fan ñëpp juboo ñu xam ne tey lay tàmbali diw mooy tàmbali diw bu jeexalee dana xam ne jeexal na ka ca topp xam ne moo ci topp bu jeexalee xam ne jeexal na l'islam dafa bëgg ñu waxtaane lépp lu jëm ci pénc bi ku nangoo waxtaan nag ku nangoo waxtaan sa mbir dana dox sa kilifteef da nga ci am ndam waaye koo xam ne nanguwoo waxtaan nanguwoo ku la fàttali nanguwoo ku lay won yoon mbokk yi la nga yan dana diis lool te fa nga jëm ak moom mën naa bañ a bokk ak fañ bëgg mu jëm fa yàlla na nu yàlla jàppale ba li nu yëlif néew ñu jaarale ko ci yoon. alhamdulillahi wa kafa wa salaamaahu ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi kilifteef ci lislaam wala ci aada bu fekkee ci lislaam la mooy li ñuy wax sëriñ ci lislaam mooy sëriñ yàlla wax naa yorente bi nee na ko del diisoo gaay del diisoo ak gaay lépp loo xam ne jëm na ci diina ji na nga leen woo ñoom waxtaan ceeg ñoom waaye nag boo waxtaanee ba noppi nag bu fay nekk di jaay affaire démocratie nag boo waxtaanee ba noppi na nga féeteeg yàlla te décider wa shawirhum fil amri la ko wax waaye nag fa ida azamta soo demee ba jël décision jot nag fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin yonente bi la mu waxoon la yàlla waxoon yonente bi kon ci sëriñ si la jëm mbokk yi sëriñ mooy ki nga xam ne yoonam daa war a nekk ci lépp sëriñ bi war naa xam dëkk bi ni muy doxe war naa xam pénc mi war naa xam kër yi li fiy dox li am yoon ak li awut yoon ndax xam nga kilifa léeg-léeg daa war di jël kàddu ci misaal imaam warul tëju rek ci néegam wala muy seetaan loo xam ne ci ay folo jëme ki caaxaan imaam daa war a xam li yitteel jullit yi mu ciy wax ak ñoom moom yàlla jox cërub muy taxaw ci ñoom di wax tisbaar yi ajjuma waru faa taxaw di wax ay nee nañoo nee nañ daa war a fexe ba li muy wax ñoom nekk message su l'islam bu muy jàllale kon kooku warul ferenklaayu këram rek di maanaam di naan ataaya ka naan kafe déedéet war nay gëstu ba xam fi jamono ju toll ba xam jullit yi seeni mbir li jafeel seeni mbir lu ko jafeel mu di ko lijjanti di ko leeral bu ko defee ñuy gën di mën a tege ci yoon noonu mu war a imam bi ki nga xam ne moo jiite mbooloo mi muy sëriñ bi nay bu mag ba nay bu ndaw ba na yilif ab dëkk na yilif am réew war na fexe ba xam ci maanaam ci daayira kilifteefam maanaam fi mu yilif ci siège bi war naa fexe ba xam lu fa xew di ca wax mbokk yi te am na yoo xam ne manes na koo waxlu waaye am na yoo xam ne mbokk yi ka ko war a wax dong nga ko war a wax yonente ba daan taxaw di wax ba dënn bii riir Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu da daan wax te kàddoom da daan xumb ba daanaka kene ca mujj sappe sa moo koy gën a dégg xalaatuta waxlu xanaa bu fa nekkut waaye fu mu nekk fu ne lam fa war a wax moo koy wax léegi nag nit dana am ngànt ci wax koo xam ne aw làmmiñam leerul wala mënta wax wala ñu muy wut mbooloo kooku war naa waxlu waaye nag bala moo waxlu na waxtaan ak ka muy waxlu bu nga ko bàyyee mu demee kom xelam di wax lu ko neex ndax waxalul boppam mbooloo lay waxal te mbooloo mi kii moo yor seen kàddu moo leen yilif moo leen di digal ñuy def di leen tere ñuy bàyyi kon mbokk yi
noonu moo waxee ci kilifteef mbokk mi nga daje ci kër suñ kër yi da cee bari ay boroomi kër ñoo xam ne ñoo ngi mën a yem yaakaar nañ ne maanaam buñ dajalee waa kër gi wax ak ñoom dañ leen di yàpp déedéet loolu la lislaam santaane te it moo gën ci njaboot gi te it mooy tax gone yi ak jigéen ñi ku ci ne gis sa bopp ci kër gi gis sa bopp ci kilifteef gi mbokk yi ku ñu lif te gisoo te yëgoo ne kële lif yëg na la kilifteef gi ndax da nga ko gëm doo ko gëm te da nga ko ñëpp ko war a gëm ku ci ne dox ci lañ ca war a dox waaye nag lay tax ñu gëm ko nag ca kilifa ga lay jóge yaa ñun jullit yàlla danoo jàngal ba jàngal nunu yore suñ kër gi ndax bu ne yow mi yilif ñetti nit del diisoo ak ñoom waaye boo diisoo ba ku ne wax xalaatam diisoo gi li muy jariñ mooy buñ demee bay def loolu ku ci nekk day yëg ne waxoon na ci waaye la ñuy jëfe yow yaa ko war a seet moo xam mu génn ci xalaat yi moo xam fekkoon na nga xalaat ko ba teg ko waaye du tee nga woo leen ñu wax buñ waxee ba noppi nga doog a jël say décision mbokk yi loolu lu baax la te dafa manque ci ñun sunu kër yu ci bari la ko la jël ca kilifteef ga la ndax na mu war a doxe mën naa joxe dépense bu doy mën naa defar kër ga ba mu baax waaye ca aw doxe yinam ci la yëf yi gàllankooroo kon war nañoo seetaat suñu bopp bu baax te kër yi mooy unité yi gën a ndaw bu kër yi baaxee quartier bi baax bu quartier yëpp baaxee dëkk bi baax dëkk boobu bu melee noonu beneen dëkk roy leen léegi réew mi jag li ma wax ci kilifa ak diine nag bu dee kilifa ak àdduna daanaka noonu rekk la mbokk yi ñi ngi jublu ci loo xam ne am na ñoo xam ne jàpp nañ ne seen yoon nekku ci waaye mbokk yi koo gis ma naan mbirum wooteeg yooyu sama yoon nekku ci dese naa xam la ko war li ñuy dénkaane alalu kan la sunu alal la ñun ñëpp réew mi mbokk yi kenn moomu kenn ëppale wu ci kenn kasant dem ak kasant mbàkkeeg kasant neneen a ci yem ñooy samay sang moo tax ma tudd leen ñoo ci yem képp ku ci nekk sa tur wi ak sa jëmm yi ak sa sant wi nga xam ne ci sa bàyyi nga ko jëlee moom moo la boole ci réew mi kon ñëpp ci lañ bu ko defee nag bu ñu demee ba seet kuñ ko dénk nag mbokk yi am na yu ñu ci war noonu ñëpp nag ku ci ne war ngaa fexe ba boo dee wote te wote di yaakaar naa ni ñëpp a ko war a def ndax maanaam décision la maanaam kàddu la goo xam ne da nga koo am war koo joxe waroo koo téye boo ko téyee mbokk yi wote seere la shahada la yàlla daa bëgg ñuy seere dëgg buñ ko xamee bu ñu xamul dëgg nag ñu mën a seet neneen nu ñuy def gëstu dëgg ba xam kon ki ngay seereel ki ngay jox sa kàddu war nga koo xam kon mbokk yi kenn wërta dénk lu toll ni mu réew koo xam ne da ngeen a bokk rek aw sant wala da ngeen a bokk dëkk wala da ngeen a bokk sëriñ wala da nga ko war a dénk koo xam ne attan na réew mi yor na xel mu ko mën a yor doonul ne doonul réew ma mbokk yi kenn du ko yanu réew kenn du ko yenu bu ma nee xel mu ko mën a yor doonul ne kenn daa am xel mu mën a yenu réew waaye xel mi koy yenu mooy ki nga xam ne dana am ful la ju toll ni buñ ko falee secteur bu ci nekk dana seet ki ci gën a xereñ ci réew mu dénk ko loolu ku ko def mu jag boo seetee ki gën a xereñ ci réew mi nga dénk ko ba noppi di ko saytu ba noppi jox koy moyen mbokk yi loolu boo ko defoon même doomu daara calam yore dana ko lijjanti waaye ñun parparloo moo ñu yàqal lu bari am na ñoo xam ne fuñ ne cëpp bëgg nañ ñu xam lañ doon diina jan doon bu dee ci diina ji ban tarixa lañ doon maanaam toujours dañuy feeñu rek maanaam ngir génne suñu bopp ci mbooloo mi te mbooloo mi mbokk kenn mënu cee génn ku ci ne ci ñun kenn nga ci mbooloo mi boo ci génnee rek dootoo tekki dara kon kilifte mbokk yii moo ñu ci war nañu koo tànn nag tànn defe naa baatu wala fa ku ne xam na ko kuy tànn doo tànn lu yées doo tànn loo xam ne la ngay tànn am na ca lu ko gën la nga fa bàyyi am na ca lu ko gën kuy tànn la gën ngay tànn boo ko tànnee ba noppi nag bu dee kilifa ak diine wala mu kilifa ak aada ngay ubbi sa bët di xool lépp loo gis loo xam nar naa yàq bala moo yàq na nga ko wax man li may ñàkk solo man na maa gis fii ci dëkk Touba gi loo xam ne gis naa ni li jëmul kër jotiwuma ci sëñ ba oo ma darajee toog ak moom di wax waaye am naa kenn ci mbokk yi koo xam ne bu ma fexee ba mu jot kooko dana ko jox keneen kooko jox keneen ba mu yëg ci sëñ ba loolu xalaat la
boo jotiwut it am na ñoo xam ne joti nañ. loolu naka noonu nga koy def am ci yoolu yàlla boo gisee lu yàq nga denc ko ne cell ba mu yàq nga naan xamoon naa ko gisoon naa ko da ngay am bàkkaar. mbokk yi bàkkaaru bañ a julli moo bàkkaaru dénkaane koo xam ne kan ko dénk attanu ko te mu yëfi mbooloo mi ñooyam képp. kon ni ñuy tànn kilifa yi yu diine ak yu aada yi bu ñu leen tànnee mën nañ leen gunge mbokk yi tànn bi ni mu amee solo ni la gunge gi amee solo ndax nit dafa yomb soppi ko kër gi nga xam ne sax bëriwut mbooloo war naa am ko fi nekk di xool li boroom kër gi war a xam te xamu ko te muy luy yàq mu toog ba suuf sedd mu dem ne ko man de dama gis loo xam ne ragal naa ne nangam mu ne ko lu mu ne ko nangam sangam daal di ciy génn mooy boroom kër gi moo koy lijjanti. waaye boo gisee loo xam ne mi ngi raam jëm ci ñag bi te moo leen ñag ba du këram te bu fa demee dafay yàq nga xam kilifa gi ko war a mën a dogale waxoo ko am nga bàkkaaru julli jot nga bañ a julli wala weeru ko jot nga bañ a woor ndax lépp mbokk yi buñ ne ñun ñooy kuutaayul yàlla ci kaw suuf kan moo mën a génn dara ci kaw suuf si lépp ci kaw suuf la ne ñun ci kaw suuf lañ ne jumaa yi jàkka yi daara yi kër yi ñun ñëpp ci kaw kon buñ ne nit mooy kuutaayul yàlla ci kaw suuf nit mbokk yi moo war a téye ci loxoom lépp mu des nag li nga yilif sa bopp ak li nga bokkaku nit ak li nga xam ne sa yoon nekku ci li nga yilif sa bopp nga bàyyi ci xel nit ñi li nga bokk ak nit ñi de ci diisoo la nga moomal sa bopp fexeel bu ko jëfandikoo ci anam goo xam ne say dëkkandoo dañ la jëppi wala ñu xam ne yow mi amoom xel kon mbokk yi kilifteef lu jar seetaan la gu mag ak gu ndaw ga te genn ndawu ci ndax gu mag gi it yu ndaw la boole ba mu nekk lu mag dëkk bi ay kër lañ boole ba mu nekk kër réew mi ay dëkk lañ boole ba mu nekkum réew kon kiñ dénk réew mi daanaka moo ki yor këram fenn ñooyam kepp ndax bu kër yi baaxut réew mi du baax kenn du ko mën a yilif kon te ñun jullit dañoo ñàkkut dara ki nga xam ne moo xam lépp muy suñ borom moo nu yónni ci nun koo xam ne doy na ko mu nekk fi nangami at di wax di jàngale di jëf ba mu fi jógee ña ko fekke woon di tasaare njàngale ma di ko tasaare ci àdduna ba mu yegg si foo xam ne sore na lool ak fa message ba doon wàcce kon ñun ñëpp ñu ngi ci xéewalu message ul islam yàlla noonu yàlla gën a dimbale ba nu gën a mën a tege ci yoon ba nu gën a mën a xam suñu bopp te li nu war yàlla jàppale nu ban man koo defee nam nu ko sante subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin